Sénégal buur lañu waaw dafa am benn image bu ñu wax ni dañ ma ci condamné parce que ki ma ko wax daf ma ni dafa gis ma jox loxo jigéen bu ma bokkalool dara ma ni ko mais yow jigéen ju la romb nga futti ko ak sa xel ma ni ko xam nga wa min tamami taxiya la ñu wax al axdu bil yad yont bi nee na nuyoo ba lay mat poignée de main am mais waxul góor waxul jigéen subhanallah wa min tamami taxiya la wax al axdu bil yad léegi loolu nuñ koy atte parce que tuddul góor gu tuddul jigéen ji te dañu ànd dem Thiès sëñ Babacar Sy sama papa Hadj Mansour Hadj Saïd Nour Serigne Mansour Serigne Cheikh ak man ci gouvernance bu Thiès Hadj Saïd Nour ñëw fekk nu fi nu toog mu ni sëñ Cheikh Tidiane Sy demal nga jox loxo jabaru gouverneur général ak jabaru commandant cercle bu Thiès mu ni ko sa papa du nuyu jigéen waaye yow mi amul bàkkaar ndax yow kenn du la bindal bàkkaar mu wax ko sëñ Cheikh Hadji Saïd Nour du jey nit mukk mu ni ko jógal nga dem nuyu jabaru gouverneur ak jabaru commandant cercle te nga waxtaan ak ñoom ndax dégg nga tubaab sëñ Cheikh génn dem toog ak ñoom ci petit salon ba ñun ñu ngi ci salon bu mag bi am na photo bu ko immortalisé waaw ñun ñëpp ci gouvernance maa ngi koy wax keroog ci suñu CRD bi ci maa ngi koy wax gouverneur foofa ca Thiès xewoon na fa mais bëgg nit ñi koo gis yow yaa koy yóbbul sa bopp safara te yàlla waxula lu mu namm ci moom kii daal nga ne am mu ni safara la jëm mawlid day tasuduni waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah gis ngeen mbokk yi de gis ngeen lii mooy diina suufi ñeme yàlla bu rëy bi nit ñëw joxe loxo jigéen lu nekk lu xaraam borom xam yëpp dëppoo ne dafa xaraam mu nekk ay tappale piir ay caaxaan ñëw di ko layal ne da koy layal wax diw sàngam nangam diw subhanallah ah indiwaat beneen diine bu bees ne diw sàngam duñ ko bindal bàkkaar subhanallah diw sàngam duñ ko bindal bàkkaar loolu ana firnde bi lii nag moo ñu booleeg suuf ya seen caaxaan yu métti yii li nga xam ne dafa wuuteeg sharia wuuteeg waxu yàlla wuuteeg waxu yonent bi ñë gis nga njiit yi gis nga ki joxe loxo kilifa la fa kam wax ne kenn du ko bindal yàlla moom tamit dafa joxe loxo jabaru jàmbur kilifa la kenn du ko bindal bàkkaar waaw loolu lu ñu koy nangu xanaa ñun amuñu xel amuñu diine ci gën a yéeme tamit kilifa yi ñoo xam ne dañoo fekk jotaay yooyu kilifa yi fekk jotaay yooyu yëpp fekkee benn kilifa alxuraan di wax ana sunu xel muy joxe loxo xel yi yeewu leen ñu fekk yi lañ mënta nangu yi nga xam ne dafa wuute diine nga ñoo doon ko yet biir duñ ko nangu bu mu waaw yow def nga loo xam ne lu xaraam la salaamaaleykum wa rahmatullah dellu ginnaaw si sa jëf gii waaw lii war nga koo jom war nga koo rus waaye gis nga
maanaam ñoom ñëpp daal kon dañoo iqraar dañoo nangu caaxaan boobu waaw loolu lii ban diine la waaw li mooy maqaamaat yi ba li mooy maqaamaat yi ñuy woote woo di xotti war may alxuraan ak sunna yow nga nekk kilifa def loo xam ne jaaduwul macha allah ay nit ne la lii nga def jaaduwul nga war a tuub rëccu delloo ginnaaw ne li ma def nii lu xaraam la maa ngi ciy jéggalu waaw damaa juumoon waaye nga koy jéem a layal di ko dëgëralee ci yeneen kilifa ne ñoom dañuy joxe loxo jigéen te loolu nekk lu xaraam borom xam yëpp wax ne dafa xaraam mazhabil arbaa imam Malik Shafii Abu Hanif Ahmad ñëpp ne lu xaraam la islam tere lu gën a ndaw muy xool jigéen bu la daganu qul lil mu'minina yaghuddu li gën a ndaw mu tere ko yonent xadis yonent bi tere ko saxaaba yi tere ko nit ñëw jalgati ko ba pare di ko jéem a layal lii ban diina la ba pare nag kenn du wax wallahi ñaawteef yi dinañ ko wax ba keroog ñu faat benn ñaawteef buñ ci gis. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah seen mbokki vidéo boobu ñay daganal loo xam ne jullit yëpp dañoo dëppoo ne dafa xaraam muy joxe loxo muy musiba ka ko def ñeneen de ko def ca kanamu kilifa ya te kilifa yi terewuñ ko lool. ñetteel mu indi fi benn pas-pas bees pour diw sàngam duñ ko bindal baakaar ñooñu ñoo ne ñoom ñooy wote wa gàmm kon ñooñu rek ñu mën a wote wa gàmm ñoo xam ne lu gën a li gën a élémentaire ci diine joxe loxo jigéen dafa xaraam moom kilifa def lu xaraam ñu yedd ko ci il mu dellu ginnaaw mu koy layal ci kanam mbooloo ba jël vidéo di ko tas ñi rek ñooy wote wa gàmm wote wa gàmm yow li gën a néew bàyyi woo ko munoo bàyyi sa sikkim munoo bàyyi sa bañ a jox jigéen loxo munoo ko bàyyi waaw nasallallahu al-afiya. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki alquran ak sunna ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax di wax ne waaw vidéo bi de képp koo xam ne xam na lan mooy yoonu sufiyanke yi lii du la jaaxal ndax sufiyanke ñoom lépp la ñuy nangu seen yoon yi lépp la ñuy nangu amul dara lu ñuy bañ ndax yoon woo xam ne nit ñeme naa bàyyi julli bàyyi woor te di ko askanoo nekk fa ñu nangul la ko loolu ci seen yoon wi rek nga koy gis yoon woo xam ne nit nangu naa tëgg de fecc te ñëw da leen askanoo ñu nangul la ko ci seen yoon wi rek nga koy gis yoon woo xam ne li yàlla xaraamal ñemeen ko koo daganal ñëpp toog ne tekk ci seen yoon wi rek nga koy gis yoon woo xam ne da nga gis koo xam ne day woote woo yonent gannaaw yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di célébrer ay bisam ñu ñëw da la dimbale da ànd ak yow sa yoon woo da ànd ak yow ci yoon woowu rek nga koy gis yoon woo xam ne nit ñi mën naa taxaw ne damaa contre sànni jam rek ñu ànd ak yow ci yoon woowu rek nga koy gis yoon woo xam ne nii nit ñi mën naa taxaw di wax ba naan bu ma poñaa yàlla bu ma poñee yàlla ñëpp di xeqtaay ci yoon woowu rek nga koy gis kon yoon la woo xam ne yoon wu lëndëm la comme yoon wi nag noonu la mel lu lëndëm rek fay am salaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñaareel bi li may wax mooy yoon la woo xam ne dafa bëri naxaate torop gàddul nit aljanna ci yoon wi rek nga koy gis wante tamit taxaw naan diw du am bàkkaar weddi yonent bi ci yoon wi rek nga koy gis ndax loolu weddi yonent bi la ndax yonent bi dafa wax ne bépp doomu aadama day def bàkkaar day juum ka gënte ñooy juum mooy ki nga xam ne bu juumee dellu gannaaw loolu da hadis bu wér nit ñëw tamit ñi may jàkkaloog benn doomu aadama boo xam ne du yonantu du doomu yonantu jegewut yonantu du saaba du dara mu naan du def bàkkaar yow doo def bàkkaar inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kon yoon wi yoon la woo xam ne ku ko topp mën na laa yóbbu sax ci cànkute salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw man li ma jaaxal ci wax ji rek man mooy lenn nee na dañ ko wax mu ne jigéen romb na la nga fëtëgoo sa xel xanaa moom noonu lay def ndax nit moom li nekk sa xel rek moom ngay xalaatal nit salaamaaleykum wa rahmatullah.